di dugg fu leen neex te kenn contrôlé wu leen. voilà te li ñuy def yëpp benn dëppoo ci suñu ay passeport de surtout ça. bon beneen bi ci des docteur xam naa ñu junj ko balaa ñuy dugg ci yeneen point yi ñu soxla ndax foog ñu jaar ci wàllu Palestine Iran Israël ak yooyu dinañ ci ñëw waaye beneen point yi nga xam ne bëgg nañ ñu bàyyiwaat ko xel mooy ci wàllu li ñuy tuddee code de la famille. code de la famille bi tamit gis nga ne souvent dañ koy touché te mag ñi attaqué woon nañ ko. gisaat naa benn kuréelu féministe wala boog ay droits de l'homme yoo xam ne am nañu benn jataay sax assemblée. ñoom it ñoo ngi liggéey ci code de la famille yéen a ngi liggéey ci code de la famille. waaw code de la famille bi arrangé wu leen. maanaam arrangé wuñu. ñoom tamit ñi ngi yëg ne arrangé wu leen. mais ñaari bëgg-bëgg yu bokkul yi nan la mën a dajee ci benn code ñoom xam naa liñ ci bëgg a améliorer. ak li ngeen ci bëgg a améliorer est-ce que ànd na. waaw mais xam nga code de la famille lu yomb a comprendre. parce que code de la famille Senghor moo ko indi fii. moom moo waxoon bëggoon ñu changer. système judiciaire bi fi nekkoon législation bi fi nekkoon nga xam législation bu ubbeeku la woon. da amoon na code civil français fii am fii musulman code musulman ak code indigène. xam na yi ci aada la ñuy fayu yi ci diine yi ci code civil français loolu moo fi nekkoon avant l'indépendance et après l'indépendance jusqu'en 1962 moo fi amoon léegi nag moom bi mu ñëwee xam nga loolu moo gën a maandu fuuf yow en tant que imam jullit boo bëggee say mbiru kër sa diggante say ak say yu mel noonu nga bëgg ko def ci ni la ko charia santaane mais ñu may la nga def ko ki nga xam ne moom xëy na moom bëggul loolu moom dafa bëgg dem ci code fanaan mu dem foofu loolu moo gënoon maandu mooy maandu léegi nag ñu ne non loolu dañu bëgg daal pour l'unité nationale daal ñu fexe ba am benn code daal boo xam ne bii dafay nekk code unique bon ñu ne waaw code unique boobu li nga xam ne lañ ci bëgg mooy type de famille boo xam ne day mel ne type occidental parce que jàpp nañu mooy type de famille bi gën te type de famille boobu ku ne xam ne monogamie la maanaam benn jabar ngay am ensuite ay doom yi benn nga doom ngay am wala ñaari doom voilà donc ñoom loolu lañ bëggoon wafon loolu moo doon seen raaya bi dëgg loolu la woon léegi nag comme réew mi ku ne xam ne réew Cheikh Seydi Hadji Malick réew Sëñ Touba réew ñu baax ñooñu wallaay mais réew moomu ñu xëy suba bëgg leen imposer du yomb ñu ne kon nañu seet du ñuy naxante ak ñoom commission ba ñu tëral ñun nu ñuy naxante ak ñoom alors wax ne voilà moo tax ñuy wax naan code consensuel la maanaam commission bi ko doon étudier ay kii ngi fa woon ay borom xam-xam l'islam ak yooyu ay ulama xus ku ne xam na ko bari na loolu foo dem am na fa ñoo xam ne ñoo ngi mën a ñëw yem alors waxuma la sax ñoom mais léegi sax dañ dul comprendre parce que léegi pour ñu ci bari ay yàlla dama yàlla bal dañ xamuñu lu xew xamuñu lu xew waaw alors donc loolu moo indi exemple bi ma ci faral di joxe très souvent ndax man daf ma dal mooy comme dañu bëgg mu nekk monogamie léegi te loolu mënuñ ko ñu ne nañ def option yow option l'islam moom joxe na option bu njëkk dëgg nag masna wa sulaasa mais mi ngi dépendre ci yow rek mën ngaa dund ba dee benn jabar ngay am oui te kenn forcé wu la ko déedéet mën ngaa xamet ñaari jabar léeg-léeg ay situation taxaw ñaari jabar mooy baax nangam ak nangam léegi nag bu ñu indee option mooy lan option mooy da ngay ñëw ci option ñu koy def mooy dem ci état civil bokkewul ñu nekk jàkka ji moom dañu maye rek waaye léegi booy def option nag boo bëggee am sa digganteeg état bi nga am ci ay droit kayit waaw foo nga dem ci état civil loolu dëgg la boo ñëwee ba ci devant le maire ñu ne la léegi ban option ngay def maanaam ñaata jabar nga tànn déjà xañ nañ la say droit waaye waxuma la xañ la say droit mais xam nga loolu psychologiquement dafa kii parce que yow boo ànd ak sa soxna tey xam nga yow ki xam ne kii yéen a ngi waaw yaa ngi koy door a takk nga xam ne lu mu bëgg rek ci ngay nekk wallaay nga ñëw ñu lay proposer ak jigéen ñi mu bañ a wujju nga ñëwandi la ci nga ne ñett la bëgg mais docteur lii rafetul sax waaye rafetul sax alors loolu man daf ma dal man parce que man dama takk soxna war a dem ci état civil bi may dem ànd ak sama soxna bu ma àndoon ak sama soxna dana jafe wallaay waaye maa ngi ànd ak góor gu doy waar ndeysaan bàyyi sama goro waaw maa ñoo ànd keroog bi ñu ma posé question bi tontu ma man de moom moo wax ñeent Allah
góor waay. waaw ma ne alhamdulilah. non alhamdulilah mais bari na. wax nga dëgg de gis nga oustaz. mais nag affaire bi simple lul de. non bari na ku def option monogamie yaa ngi koy rëccu. dëgg la waaw loolu moom man gis naa. mooy man moom gis naa takku suuf yu bari yeeg lii moo ko indi dëgg loo xam ne li l'islam may na la ko sa aada may na la ko. dëgg la mais ñu indi fi benn loi boo xam ne loolu si jaaduwul. dëgg la laaj bi sax dafa ñaaw maanaam laaj bi. yow mën nga yëngal sayu jàmbur te doo ko yëg. bien sûr parce que seet bi bees taxaw. jëkkër ji ne man ñeent laay takk mu commencé am ay frustration problème am te loolu jarul woon la problème am nañ ko bàyyee droit am loolu sax ñi takk seen fit ñoo koy wax mais am na ñoo xam ne dañ naan man obligé naan dem ba ci biir di jaar ci suuf bi alors loolu nag problème bi nag mooy c'est que am na yi ñu fa bàyyi woon ci ragala parce que xam nga bi ñu defee code ba pare comme dañu ne mënuñu ko adopté assemblée nationale te joxuñu ko sëriñ si. ok te boobu sëriñ si nañu gën a organiser. parce que amoon nañu conseil supérieur islamique. ñu jox leen ko. waaw ñoom d'abord bu ñu leen ko joxee texte bu ngan lañ leen jox ba pare France lañ leen ko joxee. gis nga lii de xam nga yooyu yëpp ay code la voilà. mais teewul sëriñ si yittewoo nañ ko yitte boo xam ne góorgóorlu nañu ba jëm ko tarju. léegi lañ ca jàngat. ñu gis ci au moins lu tolloog 74 articles yoo xam ne benn dëppoo ci ak charia dafa jëfaan ak charia. 74 articles waaw ci yuñ jot a gis rek. bokkewul ak ne yi charia prévoir te dugg ci. gis nga yin génne. waaw waaye ñoom déjà yin dugal rek. am na ci 74 yoo xam ne dëppwul ak charia. sëriñ si mer ci lool. wallaay mer ci ne Abdou Diouf lii ñun lu ngeen d'abord ni ngeen ñu ko joxe jaaduwul. parce que da ngeen ñu ko jox bind tubaab. bu rëy ba pare mu bari. ba pare délai bi ngeen ñu jox pour ñu yetu ci ko bariwul. waaye teewul nangam ak nangam ak nangam. lii mënuñu koo nangu. ndax lii dafa waroo ak charia. Abdou Diouf bi ñu ko defee rapport boobu dafa ne léegi waaw léegi daal moom gis naa li ngeen ci bu soobee yàlla bala ñu koy wote daal daañu leen ko dellu si daañu tenir compte ci amendement yi ngeen wax mais tenir luñ ci compte. dañoo xëy suba teggi leen dem assemblée. maanaam bu ñu koy voté doo ko yëg. gis nga assemblée keroog bi ñu koy jàng ci assemblée. waaw ki waroon na nekk rapporteur bi. waaw. taalibe sëñ Abdou Lahad la sëñ Abdou Lahad da ko tere. keroog liiru rapport bi. allahu akbar. ñu daal di koy wote li ñuy wax wote en catimini daal di koy génne léegi nag da ngay dégg fi ay. nit naan consensuel la consensuel ak yu mel noonu. amul wor la loolu wor la sax consensuel. musul nekk consensuel. te damay wax ne toujours. nañu màndaxe famille avant code de la famille ak famille après code de la famille. avant bee gën foofu. lan la indi ci loo xam ne lii mën naa tax ñu fonk. avant bee gën docteur. et encore ñoom ñi ngi bëgg a améliorer waat sax léegi di ci yokk ay droits yu bees. waaye mooy li ma la xaar mooy autorité parentale yeeg. waaw c'est-à-dire que lañ ca bàyyi woon. ndax ñàkk pexe lañ ca bàyyi woon ak ñàkk pexe la ñu bëgg a ronkat. benn par benn ba mu jeex. loolu nag duñ ko seetaan. loolu moom jàpp naa ne taxawaay. mais xeex la de. xeex lay doon parce que. ñoom ñu ngi avancé. parce que ñoom dañoo am ay ndey dañu nekk seen gannaaw ñu leen di jàppale bu baax ci jàppale bi dana àgg ba ci waxtaan ak gouvernement bi ci benn projet ne ko xaalis baa ngi nii de waaye nag am na loo xam ne da nga ko war a dindi. ok loolu mooy jafeel mbir mi voilà suñu gouvernement yëpp bu ñu nekk ci opposition bi am na dañuy taxaw mais bu ñu toog daal di gis réalité pouvoir moo tax maa ngi ci woo askan wi yëpp ñu bàyyi ci xel. gis ngeen kuréel gi mu yor nii ak kuréelu imam Dame Ndiaye ak suñu kuréel yi ci ñiy xeex loolu lañ bokk. ñu ngi ñaan askan wi yëpp ñu takkatoo taxaw parce que fan yi ñu jëm wala ci weer yi ñu jëm di ngeen déggaat mbiru code de la famille bi ci assemblée bi incha allah na ñëpp xippi seeni bët ñu xool te bàyyi ci xel parce que dañu nekk ci tournant bu doy waar. benn ñoom ñu gañe ko rek mbaa ñu gañe leen ko. ñaar yi moo fi nekk di interpeller tamit les xalif généraux. ñaan leen ñu jàpp ci te taxaw ci parce que ñoom it. seeni maam ak seeni baay ñoo ci taxawoon ca yooyu jamono jël position. seen position dafa am lu muy peser ci askan wi tey ñoom. seen benn kaddu rek. wax ne d'accorduñ ci dafa am peser. dafa am solo. jërëjëf.